duma ci village de waye dekk bi amna sar bo xamanteni bi fofu lay waxe man koro banu ande muy 4 avril dama mak bu ñofu jitu koro isa fall dara tak rek ni man bu dem mutti gisante wu ma ñu ci mom nak isa fall de amna lu wax waye mak mom la parce que man ko xamul li man suma ñu reer war reer sa bokk mune ma wax jitu fi mu fekkam me waxtan ak ibrahim mune ma gag bab na do waxtan comme ni ko pabi netere mu wax wax yi bamou jeex ne nak comme damay jegal te inshallah dekk bobu lepp lo fay def mbala makoy wax suma la ko fekke baxna suma ko fekke baxna suma la fekke natam lolou la parce que lolou moy li wax kenn ku ci nak dafa am lu la fa def heure am djumna man ko dama nek am habitude ba xamanteni bi suma guxé fakk ma yabbi ko ma sama jikko moy lolou bay ko taxaw fele djegal mu man ko la dako digal nga wax waye man dina la bil ma tax moy djumna djum metti ba xamte war la won dal parce que nit du mu reere reere de xamna am na borom am na borom ma duma ci tous la ciel ka nga dajal fu mu don nako ka edeko nako yaay ka sala ma ci wax wala ko bla ko xal nga kanamu gen ade dem fa xamni ko ki waxe lañ du donc lolou la lolou ma koy ñaawlu benen bi moy yow yaangi xam nga fossiyeni mu grawé xam nga ko xam bu wer xam na ko xam bu wer 12 ans la ci def ba balay xam bobu xam nga xulé te fu mu sa xulé ni la koy fu xulé ba sa tew fu xulé mu sa am vêtement nga dem fa yow soge so gis nga wax question sar bu le dajal nañ ci ba tayi xam nga la ma fa yobbu yow xol xam nga ne xam na xulé semaine yele wetu ma nga sa tey xulé dug na ak mom amanat mom xol ma une heure de temps ba ba gëna nuyu la xam nga ne nak mo am na luñu wax yi nga di tayna djuma nak mo wax na ci djuma waye duma ko wax nit parce que ban luma teggul su loxo duma ko wax nit diko wo mo non yow musulo ko deug kerek duma ko wax duko so reeb musulo ko wax nit yoy yit agana ci wax maneko nak comme problème foncier dafa garaw mën nga ko commencer muy neex waye bala nga adé terme dig problème bu reuy ak ci waxam tane bi yow du yaay rek dafa deko du deuk donc lolu de ko moytu lene li may wax moy te chef di wa wax nako wala bok lan nako moy mbirum souf dafa sensible tay werruma wer yalla ne li dossier problème ci commissariat bi ne buñ ko ñëw ci 47 ku nekk da nga delu na té état bi buñ ñëp dégg nañ ko ci radio ko facture ko dégg nga ci radio moy ñom dinañ ñëw audit ci manam foncier bi ciow li bari yépp ñom dañ ko régler ku nekk dégg nga ma war nak lu mu yag loolu sama xam sama bop la té moy li wër lu mu yag do dégg mu wax ci souf fi ak xénal ci dossier parce que ñun ñi ñëp kenn ku nekk xam na né réew mi bo dégg radio do ko dégg ba mu jeex ci dégglo ñu ciow li souf ñun nak yalla musul nañ ci lolu mais dañ wara xam lu tax moy ñun ñi def du deug comme tara bi muy def la dem mo war lim ci def du deug du yoon parce que amul kenn ko am droit gadu tracteur dem di sa tol dem ñu dem mu utal ci keuyit nga dem di jaay di dagge di ci dex na lolu la neul du droit mom mo waral ci loi lim ko jox moy mom mo wara dem aminata ki bi Allah bi fu mën ci doon jox borom lam koy joxe ñeneen ñi nga xamanteni amuñu té ñu yélo am wara am mu jox leen ko ku rek ñu dëkke ko lool moy loi waye moom nak dédé da nga jëlé observation do jëlé feulé amina sa TRM ah gis ak ma sambu mu fekk plan gadu kayti tiyam dem tété comme ni ko xamni ñun ñi ñëpp dem mu xol bu la wa est ce ki di absalam mo kam ñew wa est ce chef di wat mo wara absalam mo kam ñew wa est ce dëkk bi amna conseil wa est ce mo impliqué wona wala mo ko mom wa ah kon nak na lolu xam nga procédure chef di wat d'abord na no wëral na li absalam mo kam wiyena wiral len du fekkene conseil bi fa nek la seyé nak parce que ñun bu ñuy délibérer bu ñakane mo day wét négam rek dañuy fi nek ni alhamdoulillah inshallah le ordre ñu def délibération dañ ko convocation yu gis na dañ koy wax tour par tour man buñ ko lay tour xamna xawma ko wala amu ci dama man xawma ko dañ ci arrêté fu joggé fofu dañ ci communauté rural ci sous préfet 15 jours mu jëjë ci gëkku lu ko ci lébu nak ñu ñëk délal dañ ko rajé xolat ku nek na xam lool kon lool man nit buñ ma ci tek na lool na leer lu ma ci xamul man ko jëgë respect ko kenn mo lu ci ñe ben ci ni mo donc ni ñi li ñu yaakaar mo nekk suuf ci suñu adina dundu nekk ci
nañ ci déru nañ ci def ndank bo yeneen li ci def moy bi nga xamantene bi Issa Fall wax na lolu dañ ci wara do damay leral lek nañu tek mbiri ci yoon wañu tek yoon mom wara teggu pour ñun ñu mëna noppul cakan cakan ci bari na cakan cakan nak problème rek la indi dekk ci dekk bi mu na bi am problème mu na bi am problème parce que kenn bañu aménager Allah bi mais nak dañ ko tek ci fañ ko wara tegge la teggu ci place bi mu wara tek lolu rek moy muskil rek su boba nak xéda ku ci nek bu la néwal lu xew nga né li ak li ak mo xew lamay wax bo dañu aron mom la lay wax bo rek ma sam waye bu amé wouté jafé jafé lay jour Issa Fall bi nga xamné delu ginaaw bi nga xamanté bi wax na lolu barké demb man danaka ci misal bi ci kër bi fa yaar la xiyoon momar salamu woyé ni ma man di soxla na la waye li ma lay woyé ni du lolu man dafa am sama yoro dafa am chatu ko outé gor bi mom lañu met ci sama ngatel man ko amna xef de waye nak wax deug yalla dang ma daan wax daan man mu ñëw na la jéggal na la parce que xamna ko lay nga jamar lo so dañé bi yépp ba am lo may wax rek xamna nang nga ci soxla dina ñëw amu problème ci la xé ba mu joggé tuguñ la jaar dina fu ñaari abim la jakkata la jël digënté 3h ci la jëlé 5h bi ba 6h mom la jël fumay dem mom la doon wax kéro detaay yu ki yépp du gënal ci bima ñu bissé nak fu ko fay abibu dama ñëw ci lom xadi di wéccok xaar fofu pour ma fay ko ci lom ben xalé extrêmement la ci auto garé bu bu atam wanti fu taxdo ama may dem lama daaw do wo lima Issa Fall ñu na fofu ne ko dedet ñu fi ne bayyuma xel sax ni mo mo fay wo ci ko sa ci waral ñu mëna kon nak Issa Fall moy woti ak bu ma kër gi non la retourner dem mu fekk ko nek ba sax ñu tok mu yëkëti 100,000 daw fa ma ci loxol ba sax tak ko sama lox tak ko ci loxol ba sax joxlu mu ne nak la ba waxon ci sa kanam seydou yalla lolu fatini ma ca dañ lolu mo sabab bi ma ñëwé xawma secret fu mu nek ma jaar fi laccé la tak i daw di jox nga numéro bo xam bokk la numéro motax mo xam fay diiré